asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu te di leen ziar di ko teg ci loxol sëriñ xabaan ak sëriñ xaadim ñaan yi mbokk yi ñaan yëpp yàlla na ko yàlla nangu te jot li ci ñun ñëpp. mbokk mi laaj nee na ndax sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu njëkk muy dem ci géej gi daana gàmm. waaw bind na wax ne axiitu mawlidan nabi min asachi 1301 nee na dundal naa mawlidu nabi alayhi salaatu wasalaam. am na ñu ne Mbàkke Kajoor la am na jàpp ne Mbàkke Bawol dafa mel ne li mu wax ne ta'zimuhu yanxatimu ala dawi taqaddumi am na ci borom xam-xam ñu ko dégg ne daa wax ne màggal mooy woote gàmm war na njiit lu ne nga xam ne moom kon bi fi way juróom nekkee mën naa am ci ron way juróom la nekkoon di gàmm ci ronam waaye bi mu fi jógee rek at ma ci topp kon ci la woote gàmm kon teel naa tàmbali gàmm waaw wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa amoon diggam ak soxnaam ay sew-sew nee na borom kër bi yónnee ko message ne ko jéggal naa la muy laaj ba xam ndax loolu lu mu doon jéggal naa la ju nag borom kër bi mooy wax lu mu ci jublu bu ci jubloo fase la bu ci jubloo leen mu doon loola bu jubloo fase it mel na fase la wala ñaar la wala ñett la it day dellu ci yéene waaye daal lu mu ci yéene rek loolu lay doon wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne day digal soxnaam julli waaye soxna si du nangoo julli moom muy laaj ba xam ndax loolu kon day tax mu war koo fase wala déet. waaw bu fekkee ne soxna si day nangu na ne julli war na waaye daa julliwut kon ku sàggan la day jàpp ne ab jullit la waaye jullit bu sàggan la kooka nawey di ko soññ di ko digal di ko xub ak it lu mu ko mën a xañ ci yoo xam ne duy farata mu di ko xañ ngir xeer ko ci mu julli loolu moo ko war waaye nag dañuy wax ne fase ko ngir bàyyi julli gi di ko war ndax jigéen ji nangu julli waaye julli wut yeesut kitaab yi bi nga xam ne julli bi sañ na ko takk loolu la ñuy wax waaye nag nañ wéy nag di ko digal ak di ko soññi saa su ne lu mu jàpp ne bu ko defee xëy na mu nekk ak jàjj wala mu tax mu nangoo julli mu di ko digal bis bu jàppee ne julli daa warul nag moom su waaw kooku nekkatul julli kooku mënatu ko yor wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa amoon doom daaw nee na am moodu la muy ñibbis ñëwaat nag ragal ne bu dikkee bu jaxasoo waateeg soxna si mën naa mu ëmbaat te doom ji dafa xiiboon muy laaj ba xam ndax sañ naa def planning. xiiboon de mën naa bañ a sababoo ci loolu neef du wéré di ci ñëpp am na ñoo xam ne mën nañuy neef di am ay doom yu jege te duñ wàññi dara waaye koo xam ne nag doom yu jege da koy wàññi wér-gu-yaram wala muy wàññi wér-gu-yaramu doom ji moom sañ naa sabab lu tax juróom sore waaye du ne rek saa bu nef yëpp a bon déedéet am na ñoo xam ne xiiboon ak seen doom du ne nef baa ko waral ñàkk ko toppatoo ñàkk sàmm nga géram ñàkk koo jox lam yeeyoo ci ab dund ak yittewoo mën naa am ca la xiiboon nga nekk waaye bu fekkee nag ne yaramu jigéen ñi moo attanut ëmb bu jegee yi moom suba loolu wéri di lëse nañ ko faj faaw ñu bàyyi xel loolu moom allahu taala alam. mbokk mi laaj nisaa bi asakay gerte ak dugub bu dee dugub de 750 kilos mooy nisaab bu dee gerte nag 375 kilos wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa gisoon baax jigéen bi gisoon baax la nee na baax bi nag waxtoom weesu dañu mu dem kër docteur ñu ne ko ëmb bu yàqu la ni ko faaw dangay def planning ñu mat juróom-ñaari weer su loolu bu ëmbaatee du baax ci yow nee na borom këram àndu ci muy laaj loolu ak it nee na jigéen du ëmb mu yàqu ñaata la war a toog door mën a jaxasoo. waaw bu fekkee ne wér na docteur yi ñoo ko wax ne ko loolu day bu ko defut mën naa jar loolu da ko war a def loolu borom këram suñu ko tere ndax loolu ku wéradi di faju la faju moom yàlla moo santaane nit ñi di ko def kon dafa wéradi ñu xool ko ne ko lii mooy tax nga dellu si sa yaram kon da ko war a def anam bañ ko defee nag mën nañ caa waxtaan bu déggu ci waaye da koy war a def su boobaa ndax planning du rek naan ay doom kon jaxasu bañ a jaxasoo mi ngi fi ak yeneen i anam yoo xam ne mën si ko jëfandikoo. bi ci des it koo xam ne dafa am ëmb bu yàqu loolu wér di moo ci juddoo ñaari saa bu setee saa bu loolu setee rek nga xam ne gisatul deret dara mën naa jaxasoo moom ndax bu fekkee dañuy jàpp ne doom la woon deret yi ci topp dañuy jàpp ne loola nifaas nag saa bu setee borom mën naa jaxasoo am na loo xam nag ak wéradi la moom ci koy wéradi boo xam ne fii ak wérut jaxasoo gi mën na caa loolu suba sañ naa toog ba wér door jaxasoo waaye loolu mu benn bis yu wax ne faaw day doon nangam fan yam ci képp mooy saa bu setee te wér mën naa jaxasoo allahu taala alam.
mbokk mi laaj nee na lan mooy atteb lislaam ci koo xam ne day ñaanalaate ñu di ko fay. waaw nit ki de bu fekkee da lay wax da lay jàngal dara ñaanal la ngir sa aajo faju nga jox ko neexal dagan na buñ ko tuddee neexal, waaye buñ ko tuddee fay nag du dagan, ndax fay dañuy tuddee ujura dañ cee sart ñu xam diir bi ngay def aajo ji nga nekk lu ñu xamit. joxaale nag mooy neex la mu mën naa doon ci lu ñu xamut, loolu dagan na. maanaam nit ki mën naa kon jàngal ma nangam ñaanal ma sama aajo faju dinaa la neexal nangam, buñ ko defee ci buntu neexal na dagan. waaw wallahu taala alam. mbokk mi nee na lan mooy atteeb kuy jaay lu mel ni jiin yi jigéen ñi sol ak yu mel noonu. ci wàllu ay bagage yu jaay moom li ñuy jaay bu fekkee ne am na genn anam gu yoon maye ñu mën ko caa jëfandikoo jaay ko dagan. te jiin yooyu jigéen mën na koo sol ci biirum néegam ak borom këram sol ko ci mbedd te dara néew ci kawam la ñu bañ. kon bu fekkee ki mu koy jaay xamut ci moom dara wala xam na ne ci biir néegam la ko jëfandikoo jaay ko dagan. lii bañ daal mooy nga jaay ko koo xam ne xam nga ne na mu koy jariñoo dafa dugg xam nga ne ci na mu koy jariñoo dafa kooku dimbali ko la te loolu dafa dimbali ko ci mooy. bu dee marchandise moo xam ne nag amul genn anam buñ ko mën a jariñoo ko dagan kooku jaay ko dagan. loolu mel ne kawar yi mèche yi jaay ko daganul ndax jokk kawar dong la jariñ te jokk kawar dagan kon amul genn anam buñ ko mën a jariñoo kon jaay ko day araam. am njaay nag bu araamee njëgg day araam ci borom. yow boo jaayee marchandise mu da araam lan ci jëlee daganul ci yow suñu ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne day wut alal waaye nu mu amee baax na kooku luy atteem alal jëm amee luy atteem. waaw loolu de ab jullit bu ko def moom. ab jullit moom daa war a xam ne dañ koo tënk ci wutit kasbul xalaali lañ wax fàggu lu lew lañ sant ab jullit. saa boo fàggoo alal ci lewut nag alal ju xaram la am nga bàkkaar yow ñu ko def ba noppi nag alal ji sañoo ko jariñoo foo ko mën a def di ci wut lu baax doo ko ci am ndax moomoo alal ju da nga war a tàggu moom wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa am ay nit ñoo xam ne moo leen jël ñuy liggéey ak moom mu leen di fay waaye moo leen di dundal muy laaj ba xam ndax su génnee asaka ji mën na leen koo jox. waaw borom xam dañoo xam ne képp koo xam ne yaa ko war a dundal de waroo koo jox asaka koo gàddu ab dund mi noonu dund bi nag ñu jublu koo gàddu léppam nga xam ne yaa jox yëpp yaa koy defal kooku soo génnee asaka jox ko day mel ne asaka ji yaa ko jariñoowaat kon bu dee lu mel noonu la war a su ko jox asaka. léegi nag koo xam ne xëy na lekk ak naan rek nga koy dimbale waaye yeneen soxlaay moom fajaloo ko ku mel noonu te bokkul ci sa jaboot manis na koo jox asaka wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na soxna yi nga xam ne buñ dem ba doon mag dañuy jël seen buum di am kuñ ko jox léeg-léeg sax nee nañ jox ko seen sët ndax loolu day aada wala sharia la. waaw sëy de nekkul farata sax nag ci jullit bu jigéen bi su dul ne ragal naa mooy yàlla ci bu sëy kon rawatina màggat moo xam ne xëy na aajo jëwatul ci yooyu kon ñàkk am borom kër du ayib ba tax ñu jàpp ne faaw daa war a am ko ñu dénk ak buum rawatina nag buñ ko dee dénk koo xam ne may ko dëgërut ndax mu bokk loolu aada la waaye nañ xam ne du diine wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ab jullit suñ ko reyee ndax rey googu day tax ñu teggal ko bàkkaaram yépp wala déet. waaw yonent bi alayhi salaam bi nee na koo xam ne dañ koo rey fekk mu doon aar boppam wala mu doon aar alalam kooku shahid la. shahid nag mooy koo xam ne yàlla da koy jéggal ay bàkkaaram loolu nag mooy li dox diggante jaam bi ak borom waaye àq yi dox diggante jaam ñi moom suñu borom da ciy maandu waaye li nga xam toon na ko boromam ci ay àq yu mu ko amee moom bu shahid te yàlla da koy jéggal ku ñu rey nag te fekk nga doon aar sa bakkan wala nga doon aar sa alal day jàpp ne shahid nga wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne sellal mooy lan. sellal de ixlaas ci jaamu yàlla de mooy li ngay def nga bañ caa bàyyi xel ku dul yàlla sa borom mi tax nga di ko def loolu mu tudd ixlaas. jëf ji nag rafetal ko mooy nga defee ko niñ ko bëgg lim laaj ci ay charte ay teggin ay aadaab yépp nga bàyyi ko xel loolu mooy rafetal waaye nag nga def ko ngir yàlla rek moo tudd ixlaas. kon yàlla dañoo sant ñu jaamu ko te ixlaas dafal ko ixlaas jaam mooy yàlla mi ñuy jaamu nañ xam ne yàlla lañ jaam bu ci bàyyi xel keneen. ci misaal ku doon julli di julli ngir yàlla nga xam ne nit ñi seenu teewaay ak seenu wuute ñoo yam ci yow ni ngay jullee ngir yàlla noo ngay def loolu ixlaas waaye su fekkee nag teewaayu nit ñi day jeexital ci sa julli tax nga gën ko rafetal wala nga def ci loo xam ne bu doon yow dong doo ko def xamal ne foofa ixlaas nekkatu fa wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na amiin ji nga xam ne bu ñuy julli dañ koy wax luy àtteem. amiin wala amiin yépp la ñuy wax su
ci mazhabu imam Malik sopp nañ su ilimaan dee julli yalu ak kenn koy julli bu agsee ci wala daalliin na wax amin yalu ko ni muy yaloo njàng mi. bu dee ilimaan day béral nag ci mazhabu Malik wala daalliin su ko ilimaan waxee maa moom yi ñooy wax amin waaye moom dañoo sopp ñu di ko yaloo loolu mooy mazhabu imam Malik dañoo bëgg ñuy wax amin ñoom maa moom yi bu ilimaan ne wala daalliin nañ wax amin waaye nañ ko yalu loolu mooy mazhab bi. kon kuy julli moom dong dana ko wax ci julli yëpp bu dee béral ak bu dee yalu waaye bu dee béral bu agsee ci wala daalliin day yalu amin ci moom. bu dee nag ilimaan la moom ilimaan day wax wala daalliin maa moom yi ñooy wax amin waaye yalu gi nag mooy li ñu santaane ci mazhabu imam Malik wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na ñaari malaaka yi ànd ak nit di bind ay jëfam bu nit ki faatoo malaaka yooyu nu ñuy def. loolu day wax dëgg xaw malaaka day yàllaa ko sant di ko dafloo ci xëy bi yaa di la yooyu bokk lañ ci ab yaxrot dañu ci xamal loolu lañ ci war a xam moom la ci xam ko am njëriñ nag ñu bàyyi xel ne malaaka yooyu mën naa am nekk nañ fi lu yàgg te nit ki juddugul kon nit ki mën naa faat yàgguñu kon te di fi nekk nañ meloon nag ba nit ki juddoogul nañ nekk woon mën na ñëw it nekk noonu loolu nag mu doon xaw ma ko wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na asaka ñaata la nit di am ci alal asaka war ko bu fekkee ne dañ koo xool ci xaalis gis na ne buñ ko xoolee ci or ma waxoon ne dana mat 1,700,000 bu dee ci xaalis na may toll bu dee ci xaalis 200,000 du ko sori ndax ay 337 virgule mooy gramme xaalis boo ko multiplier par 595 200,000 yu teg tuuti la lay jox kon 200,000 mooy doon nisab su boobaa ku jàpp loolu li tax ma jàpp nag ne dañ koo war a xool ci or dañuy jàpp ne kon loolu dum koom boo ko tegee ci wetu yeneen xeeti alal yi nga xam ne la nga ciy am asaka doon laa war bu dee jur rek léeg-léeg juróomi gileem yi ñuy wax genn gileem rek day ëpp loolu du bari fuuf ay nag ak ay yeneen yëpp boo ko xoolee da nga yëg ne kon sore na te ku woo man la asaka war jàpp ne loolu nag am koom la waaye ku jàpp ne loolu nisaab la nag boo amee ñeent fukki junni boo ko dencaat asaka du lay war ku jàpp loolu wallahu taala alam.